أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة أكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامدا barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke mbokk yi kon seen mbokk taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellu si waat ak yéen inchaa allahu taala karim ci kàttan yàlla ak mbaaxam tey di suñu ñaareelu bind ci xasida gi ñuy tuddee Rumna Shukur ñu ngi tegge woon sunu baaraam subhaana fi muy waxee ci kàddoom yu am solo yooyu Sëñ Tuubaa rotal ko ci biir xasida gi te tëgge ko xasidak Rumna ñëwoon ba ca bayit wu njëkk wa muy Rumna shukura lazi bil kaafi wan nuun ma shaa yafaalu min baadin wa maknuun loolu mooy bayit bu jëkk bi ñu tàmbalee ginnaaw ñaan googu nga xam ne gu jotal la te Sëñ Tuubaa ubbee ko ci xasida gi kon fa ñuy wéyele suñu kàddu mooy fa Sëñ Tuubaa xaadim rasul di wax billahi jalla huwa arrahmanu muqtadiran wa huwa arrahim mu'tisami wa huwa yughnini bi ghanitu anil arbabi fi abadin wa artaji minhu ajran ghayra mamnuni ilayhi qad tubtu ذابعا وزحزحني عن المناهي وعن أفعال مجنون وجهت وجهي له بالذكر ذا خدم لمن أتانا بمفروض ومسنون زنت القصائد للوهاب أشكره بها ولي saaq ma qad faqa maznuni Sëñ Tuubaa ne bi xarfu jar la boo xam ne moo kasra laahi ga ndax allahu la waroon doon kon billaahi li ci bigi dugg moo tax ñu ne laahi bañ a wax billaahu dee su ko wax ndax baaba ca dugg loolu mooy maanaa bi nga xam ne mooy maanaa bi baa taxawe ngir naxu ñu koy tuddee grammaire ci arab ñu koy tuddee naxu ci arab di ko tuddee grammaire ci tubaab waaye baa bi desaat beneen maanaa muy baa lil xismi wala lil yamini baa un ngir giñ kon Sëñ Tuubaa day giñ di dëggal ni suñ boroom subhaana sant naa ko te ndax xéewaleel na ma ci xéewal gu màgg a màgg di giñ ngir melal tamit suñ boroom xéewal yi mu am te di ko dotti ci jaam yi waaye di ci melal kartanam ak ay sifaatam maanaam ay meloom mu ni billaahi kon maa ngi giñ kan ci kan laay giñ allahu ci yàlla muy billaahi giñ naa ci yàlla mi nga xam ne jàlla mooy aji màgg ji wuwate moom yàlla moomu wuwate moom yàlla rahmaan mooy aji xéewale xéewal yu dijji yaani mooy koy xéewale mbindeef yépp ci àddina bi ñuy def bismillahi rahmaani rahim faram-fàcce woon nañ arrahman kon arrahman moomu nga xam ne nag mooy rabbul izzati wal jabarut di xeetalaa konub mbindeef yépp ci àddina
muqtadiran mooy aji kartanu ja moom suñu borom la mu nekk muqtadir moo tax mu mën a nekk arrahman waaye la mu nekk arrahman moo tax mu mën a nekk muqtadir kartan googu mu am ba nga xam ni mooy kartan gu yemul fenn te du ànd ak lompoñ mukk du ànd ak tele mukk di boroom xéewal yoo xam ne du ànd ak ñàkk mukk te ñëpp a ci yem taw la boo xam ne ñëpp la koy tawal ku ko jaamoo ku ko jaamuwul ñoo ci bokk yem waxuwa te moom yàlla ba tey arrahim mooy xettalaa kon ba ëllëg ku ko soob yowmal xiyaam kon rahman ñëpp la ko séddale ci àddina bi waaye rahim nag ay sew-sew la am mooy xettalaa kon ku ko soob bu ëllëg yowmal xiyaam te jullit ñi rek lay waxal foofu kon booy liir da nga naan waxuwa rahim mu'tisaami ndax hamza waslin da caa am ci diggante miimun ba ak ayin ba muy mu kon doo sañ a liir waxuwa rahimu i'tisaami wala a'tisaami doo ko sañ a liir ndax tuktab wala tuntaq liaison lay nekk des koy bind moom hamza ba waaye di su ko sañ a jàng kon booy liir mu'tisaami ngay liir waaye booy tafsir nag da ngay wax waxuwa te moom suñu borom arrahim mooy aji yërëm ji ku ko soob ëllëg yamal xiyam di xéwal yu sew yi i'tisaami tey mooy aji sama aar ma ñoŋal ma waxuwa moom yàlla yoru nii moo may koomal ci lépp Sëñ Tuubaa nee na mooy borom kattan di borom yërmande ji nga xam ne moo dajal fépp di borom yërmande ji nga xam ne mooy xeetali ku ko soob alaxira kooku nag kattanam googu ak yërmandeem jooju moo may xool moo tax ñoŋal na sama lépp mooy ki nga xam ne ci moom laay musloo te moom rek moo may koomal ba tax na bii ci moom suñu borom xëniitu ci laa koom loo ba noppi anil arba bi wulis borom yëf ya képp ku ñuy moomale dara rek mu ni suñu borom subhaana mooy borom yëf yi ci lépp fii abadin ba faw nag kon nag ci moom moomee laay koom loo moom suñu borom mu ni wa arta ji may yaakaar danaa yaakaar min hu ca suñu borom ajran ak pay goo xamante ni xëyru mamnuunin du dog mukk pay goo xam ne du dog mukk kon arrajaau mislal yaqan li Cheikh al Xadim Sëñ Tuubaa raja googu dafa xam ni suñ borom subhaana da ko wege ni moom ci boppam mooy aji fayja kon ci waxiin nu arab ak waxiinu li ñuy tudde al adab de mooy tariqatul adabi mooy yoonu teggin ak yoonu xam naka la ñuy ñaane sunu borom subhaana moo tax mu dugal ca wa arta ji waaye mënoon naa wax ni wa arta ji wa ajtazi mooy dana ma fay minhu ca loola ajran ay pay xëyru moom noonu yu dul dagg waaye mu daal di bàyyi loola muy baat boobu moo waroon a jëfandikoo daal di jëfandikoo arta ji kon maa ngi yaakaar ngir wekk sunu borom gi nga xam ne wekk na ko moom xaadimu rasul mu ni maa ngi yaakaar minhu ca suñu borom ne moom daal lu tukkee ca moom mooy ajran ay pay yoo xam ne xëyru moom noonu nin du dog mukk ilay ci suñu borom tamit xat tubtu laa tuub naa xat tubtu tuub naa ilay jëm ca suñu borom mi nga xam ne zabaan mooy aji jaay jël lu man di doon bindeef yépp nga xam ni suñ borom subhaana day aji jëmm ji nga xamante ni lu jaam bi def yaa ko jaayanteeg moom ngir jënd ko ca moom waaye nag yëmu ci mu Sëñ Tuubaa mu ne wa zaxani mu yëlëbal ma lépp mu sori ma anil manaahi wëlis ay lu ñu tere lépp loo xam ne lu ñu tere daal suñu borom dàq na ko mu sori ma man Ahmadou Bamba waaye yëmu ci mu ni wa an afaali ca ay jëf ya nga xam ni moom laa doon def te jëf yooyee jëfi majnuun jëfi maanaam jëfi dof la woon kon la nga xam ne moom la tuddee jëfi dese mooy jóg gi mu jóg jaar ci ay yoon yoo xam ni
ma nga cay làmbutoo sunu borom subhaana te ndekete yoo la muy mujje mooy jano kilifa ga mubasharatan li mu wax ne saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat nga xam ne wirdi yëpp jëloon na ko waaye def tamassuk ca wirdu qadiriya yooyu jaar-jaar lay tuddee afaalu majnuni nga xam ne da ko mujj bàyyi yooyu yëpp jëfandikoo alquranu karim def ko muy wirdam waaye dem ba yàgg sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gànnaar yaxazatan laa naw man jox ko wirdu maxuuz bi wasitati min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor loola kon mu daal di cay jàpp def ko muy tamasuk di ko joxe tamit kon jaaruwaay yooyu mu doon jaar loolu la tuddee afaalu majnuni mooy di faggu foo xamante ni ndekete junun la ci moom yaani dafa fegu digganteem parce que janna buñ ko waxee mooy li dox sa digganteeg dara lu mel ni aljannatu mooy aljana li ñu ko mënta gis moo tax tool boobu ñu tuddee ko toolu jannatu mooy aljana janaan li ko nit mënul gis mu ne ci biir moo tax ñu tuddee ko janaan naka noonu jinne lañ ko mënta teg bët moo tax ñu tuddee ko jinne kon lépp lu làqatu ci ginnaaw rek dañ koy tuddee janaan junun boo gisee lu tax ñu tuddee nit majnun nit koo xamante ne nii dafa am lu làqatu ci digganteeg li mu war a xam kon xam-xam bi des na moo tax loolee nag moom moo ko dal sëriñ bi tamit ba muy wër yooyu yëpp nag mooy xamoon na ni ci suñ borom subhaana la jëm waaye xeñtu giñ koy xeñtu ngir jaar ci yooyu la jaar loolu moo doxoon digganteem dëgg ak ndekete la nga xamante ne nii war na koo jël mu wóor ko ni moom kat kilifa la goo xamante ni ñëpp dañoo war di roote ci moom loolu tax mu tuddee afaali majnuni waaye Sëñ Tuubaa yi mu ci mu ne wa jëhtu gis nga ba ma xamee ni loolu lépp nag am na ma teg ko ci suuf daal di jublu sama borom wajhi sama jëmm wa jëhtu wajhi jël naa lépp jëmale ko sama borom léegi laxoo ñeel ko waaye bi zikri ci di ko tudd mooy alquranu karim bi zikri ci alquranu karim mooy li ma la wax ne la jël na alquranu karim léegi def ko mu wirdam ginnaaw bu mu bàyyee loolu mboolem wird yëpp zaax damin mu cay aji liggéeyal yàlla suñu borom waaye di ci aji liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii ngir lan liman ataana ci indil gi ñu indil bi mafrudin ci farata yëpp wa masnunin ak sunna yëpp kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil ma jël alquranu karim nag jël sama lépp jooy sama borom subhanahu wa taala jël alquranu karim def ko muy sama wird bu may liggéeyal yàlla suñu borom subhana waaye di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii moom la suñu borom digal mu indil ñu farataat sunna Sëñ Tuubaa ni zintu ba tax na peese naa alqasaidi sama ay bëgg-bëgg yëpp samay jubluwaay yëpp engagé naa ko lil wahhabi jëm ci sunu borom subhanahu wa taala loolu mooy firima ca biir firima ca kaw mooy alqasaid nga xamante ne ni mooy xasida yi nga xam ne tagg na ko sunu borom subhanahu wa taala lépp def naa ko te loolu mooy ay jubluwaayam rek yi nga xamante ne ni am na ko mooy liñ ko maase ko xamandoo ko mooy alxasaayid bu ñu waxee xasida mooy li nga xam ne téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko waaye lépp lu mu def ak jubluwaay la ci moom ak bëgg la ci moom jublu yàlla suñu borom jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwaayam boobee nag la sotti ci ay këyit loolu moo tudd xasida bu ñu waxee nag xasaayid mooy mbooleem jubluwaay yëpp rek ak bëgg-bëggam yëpp rek lil wahhabi jooy na jëm ci suñu borom subhanahu wa taala waaye ànd ak ashkuruhu danaa ko sant ci bu sax sant gu saxa sax goo xamante ne ni amul fenn fu mu tàmbalee am na ko waaye amul fenn fu muy yem mukk ci àddina mu ni bihaa ca loola nag wa saqali ca la ma womatale moom suñu borom maa lépp loo xamante ne nii xadd faa kawe na maznuni sunu ay njort loolu nag ba ma ko defee ci la ma suñu borom subhanahu wa taala faggul ma loo xamante ne ni moom kawe na njort ci bépp jullit waaye tamit kawe na sama njort kon sëriñ bi mooy jëmm ji nga xam ne
li ko yàlla suñu borom subhaana defal ci engagement bi mu amoon digganteem ak boromam, engagement bi mu am digganteem ak l'islam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, engagement bi mu am ci digganteem ngir fas yéene liggéeyal jullit ñi, waaye pas-pas bi mu am ci mbooleem koo xamante ni nii jàkkaarloo nga ak moom ci jamono, wala nga dégg aw turam, wala nga aju ci moom texe sa adduna ak sa àllaaxira, pas-pas bi mu ci am ba liggéey ko, loolu lépp daal mu ne suñu borom subhaana bihaa mooy la nga xam ne wali sàqa ma qad fàqa maznuni, suñu borom wommatal na ma ca loo xamante ni sax mujjee nag kawe sama njortu lool. kon mbokk yi foofu la xàpp woowu yem, ñoo ngi taxawlu foofu ba beneen insha allahu taala karim. axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.